lëndëm journal lay foo ne nañu mooy ci indemnisation gi ñuy wax te mu ñeel juróom-ñeent fukki doomi aadama ak juróom-ñeent 99 victimes yu ñu ne dañoo loru ci manifestation yi amoon ci réew mi. Bassirou Diagne bi tey bokk ci collectif gémb victimes yi duñu wax ci yéenekaay bi ne xaalis boobee ñuy wax ne dañu ko génne indemniser ci ay victimes fan la xaalis ba jaar dafa wala reer ndax gis nañu ay victimes yoo xamante ne ji ay ex-détenu lañu ay blessé yu garaaw te jotuñu ci xaalis bi coowal indemnisation loolee Source A nee nañu ma ngay bëgg a taal Pastef malaise moo am jamono ji ci biir militant yi ndax waxi ndàmpaay li keroog samedi Le Quotidien nee nañu lu yéeme te doy waar moo xew ca faculté médecine pharmacie ak odontologie bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ubbil yéenekaay bi dañoo daje woon ngir fal ki war a doon vice-doyen bu faculté ba professeur Fatou Samba Ndiaye di spécialiste en hématologie jiite service hématologie bu hôpital Dalal Jàmm ak Massamba Diouf di spécialiste ci wàllu santé publique ñoom ñaar ñi Le Quotidien nee nañu ñoo doon yóotu yëf yi ku ci nekk ci ñoom bi ñu wootee am nga 145 voix li texte yi wax mooy bu candidat yi tolloo ay voix dañuy xool ki ci gën a kawe grade bu ñu tolloo ay grade ñu xool ki ci mag yéenekaay bi nee nañu ñaari critères yooyu yëpp buñ ko xoolee professeur Fatou Samba Ndiaye moo ci jiitu waaye taxul ñu fal ko vice-doyen bu faculté bi li ñu ko wax mooy dañu jël dossier bi jox ko rectorat ngir mu arbitré ko Le Quotidien di ragal ñu dugal ci yëf yi ak parparloo ak pété ba jalgati li yoon wax ñu wax ci cas bu dam bi ci xët mu njëkk journalisé ko benn femme la boo xam ne yéenekaay bi ne nañu bëgg a dem màkk moo tax mu triande yaayam triande ab cousinam te yemu ca ndax association des impôts et domaines journal bi ne nañu femme bi teg na leen deal ba dajale ci ñoom fukki millions ak ñett tëdd ci